mbokk yi njàqare ak tiis jeex na si suñu réew la solution soxna Nafi Fallou Fall la voyante guérisseuse yow mi nga xamante ni da nga bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi wala ñu duggal la xalwatu yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ solution baa ngi noonu soxna Nafi Fallou Fall la voyante guérisseuse seet gu doy waar dalay seetal ci anam wu ne ci guitare ci petaaw lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan waaye ndomba yi nga xamante ne mbokk yi dalay aar muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof soxna Nafi Fallou Fall la solution waaye ubbeeku bu doy waar mbokk yi jaaro yaa ngi noonu am na jaaro xaalis am na jaaro or waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku yow miy góor am jafe-jafe kàttan yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg mbokk yi bayra bu tàng jër ngufu or la ñu koy liggéeyee bayra yi nga xamante ni bayra parfum la mbokk yi li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir yow mi nga xamante ne yaa ngi ci lamb ji doon mbër seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar la voyante guérisseuse mbokk yi adresse baa ngi noonu cité Aline Sow. bu baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221 ni ñu koy defee ak yéen saa su ne di dalal ay ndaanaan waaye nag ma toog ak ndaanaan loo xamante ne ni ma koy waxee dootuñu ko présenté sénégalais ndax it taxawaay bu am solo ak liggéey bu rafet bi nga xamante ne mi ngi koy liggéeyal di ci bégal ñi nga xamante ne aussi ñoo di sénégalais muy suma frère Abou Kébé sur le nom de Martin ñu xam ko bu baax a baax nag may profité rek bàyyi la nga nuyoo ak mbokk internet yi mon frère maa ngi lay ziar di kontaan. waaw maa ngi dolli ziar. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. waaw di leen ndokkeel si bés bi tey bi waaw macha allah du ñu ndokkeel ci bésu tey bi xam naa dinañ ci ñëw waaye c'est une occasion boo xamante ne saa su ne da ngeen koy jàkkaarloo ñi nga xamante ne ñoo leen di gunge ci liggéey bi muy fans yi ak soppe yi tey nga am occasion jàkkaarloo ak ñoom ci bégal bi nga leen di bégal yan kàddu ngeen leen di wax. waaw maa leen di sant rek ñoom ñëpp ku si nekk parce que gis naa ni may suivre gis naa seen taxawaay gis naa seen encouragement yëpp gis naa ko du ma def lu dul sant leen quoi. parce que tey bu woon ak ñoom ñun duñ egg fii ñu egg tey. parce que ñoom ñoo am jot a toog di ñu seetaan. waaw ba tey jii ñoom ñëpp xam ñu. c'est grâce à téléspectateurs yi quoi. waaw macha allah ñu leen ñuy kontaanee bu baax a baax waaye comme ni nga ko waxee rek man it ñu leen ndokkeele suñu bésu frère. tey mu woote képp kuy artiste bàyyi sa yitte ñëw teewal ko ban yëg-yëg nga am tey ci bésu Pape Demba. non Abdoulaye Hadj dafa baax quoi. Pape Demba dafa baax dafa nekk nit koo xamante ni dafa yëg nit quoi dafa am yëg-yëg si nit. te nit ku am nit ku am rek ku am yitte la. si nit et puis nit ku am ku responsable la. te nekk na nit koo xamante ni fu mu gis nit. day lu muy njëkk a def day ñëw ree kaf ak yow xam rek mooy loolu. man bi ma koy njëkk xam ñi nga xamante woon si benn resto. ñu toog at gars yi moom mu jékki-jékki ñëw mais dafa ñëw rek songo mel ni ku ma xam ay temps. ndeysaan te bilaay ñu ngi doog a gisante jour boobu noonu. mu nekk nit ku baax. nit ku am yitte am taalibe di ko ñaanal si sëyam bi yàlla defal ko jàmm tawfeex may ko si njaboot bu barkeel. waaw yàlla jubóole ko ak jabaram. waaw tey day doon benn kaddu boo xamante ne mën naa ne dafa daje ci yéen ñi nga xamante ne yéenay artistes yi nga xamante ne yéenay dernière génération bi ñëw sénégalais gën leen a xam seen secret lan la à chaque fois kaddu yi day doon kaddu boobu kaddu yar gi teggin bi ak yaatu bi lan mooy seen secret. non suñu secret nekkul lu dul oyofal suñu bopp rek. oyofal suñu bopp wàccee suñu bopp. xam ne àdduna du dara. àdduna nekk na loo xamante ni ñun ñëpp dañ fay ñëw kenn dëkku fi. comprendre nga. tey ku si jàpp di yëg sa mbagg di ak yóbbu sa bopp foo eggugul yaa koy def rek parce que fii nit ñi ñoo moom seen bopp. yaa ngi dégg ñoo moom seen bopp ñoo moom seen télé ku la neex la ñu seetaan ku la neexul du la sant tey boo fi melee nen ni da leen di soof. boobaa duñ la ba la romee sax duñ la nuyu. yenn affaire bi daal lenn la yar. teggin ak xam fi ngay taxaw ak xam yow yaay kan. ak xam fi nga bokk. loolu mooy secret man sama secret boobu man. loolu la quoi. loolu la waaw mais succès bi nga xamante ne jamono ji sénégalais jox nañ leen ko. naka ngeen koy dundee. succès waaw non man nag dama mooy li may wax chaque jour nee naa man du may star. non. yëguma benn succès. parce dama jàpp ne benn star rek moo am muy yàlla suñu borom. benn star moo am muy yàlla suñu borom. ñun dañoo dugg si milieu bi ndax yàlla moo ñu si boole. dañoo nekk ay nit yoo xamante ni dañuy job dañ nekk liggéey. liggéey boobu ñuy liggéey moo tax yàlla boole ñoo ay nit. ba tey ñun ñu gis suñu profil ba jël ñun ñuy nekk si télé bi di jouer. mais nekkul loo xamante ni succès la nekkul loo xamante ne yóbbu suñu bopp doon star. boo xoolee gars yi sama gars yëpp ku si nekk dafa oyof. ñun ñëpp oyof. boo la gis da ngay ñëw kafre waxtaan affaire yooyu noonu. wallaay dëgg la waaw ñun moom franchement amuñu problème boobu. waaw sëy ak célébrité yombul. waaw tey bu doon ay kàddu yoo xamante ne di nga ko partager ak suñu jabar. waaw yan kàddu lay doon.
c'est célébrité yombul. yombul la moo tax yombul. ah parce que nit ñi fan si jigéen ñi day bëri soppe yi day bëri. temps de tournage yi génn yeeg yooyu. tey pour dalal xelam. non yan kàddu ngeen koy wax aussi. non mais du lu metti parce que nit ku nekk. tey jii ñi am ni boo toog sa bureau di liggéey. wala nga toog sa atelier menuisier di liggéey wala nga toog sa mécanicien di liggéey. nit ku nekk am na ku jigéen ku ñu bëgg. tey du question que ni dañoo nekk si télé bi di liggéey rek jigéen ñi nañ ñuy topp ba tax suñuy jabar yi war a di mer non tey ñun ay góor lañu quoi. dañuy gis di ñu bëgg. yaa ngi dégg ñun mais ñun dañuy gis di bëgg. c'est vrai tey bu la gisee yow mi ba bëgg la ba jël la takk la indi la suñu biir kër. da nga war a dalal sa xel quoi te xam ne yow lañ bëgg yow lañ choisir. ba indi la si biir kër gi. kon am na yenn yoo xam ne waroo ko di ko dégg. waroo di ko jéem a gëm. ba tax muy yàq sa say yow ak sa jëkkër. adduna amul solo quoi. dañuy jàppalante c'est ça quoi. loolu la mais man moom wax dëgg yàlla. su ma amee soxna man moom su ma demee ba ne kii mooy sama soxna man kooku mooy sama soxna donc du ma xool leneen si àdduna. waaw man je suis comme ça. mais boo dee dégg comme ni nga ko tontoo nii. ñu ne célébrité ak célébrité bu góor yombul. ngay dégg ñu ne artistes yi jigéen yi du ñu ay saykat yombul nu mu lay def. tooñ rek la tooñ. parce que nañu waxante dëgg quoi. tey ñun ñëpp ay nit lañu. gis nga feeñ télé wala ngay jouer film taxutoo bon. wallaay dëgg la. comprendre nga. tey benn scénario buñ bind la. scénario biñ bind mooy. yow lii sa rôle lii la. kii rôle am lii la kii rôle am lii la. kii lii lay joué yow lii ngay joué kii lii lay joué. kon tey jii yow li la joué loo tey ba nga accepté ko ba toog. da nga koy joué benn rôle la rek boo xamante ni da nga koy joué après jeex na. nekkul loo xam ne yow noonu nga mel en personne. c'est vrai. man mi di wax ak yow xoolal lu ne dama koy dégg si mbedd mi lu ne dama koy dégg si mbedd mi mais damay xam ne yàlla. ne nekkulu fi kenn. dama koy sante yàlla quoi c'est ça. waaw. macha allah loolu am na solo. parce que tamit saa su ne sénégalais dañuy faral di juum ci jugement yu mel noonu ah. aussi dañ siy juum parce que mooy li ma wax léegi rek nee naa ñoom peut-être seen xel moo egg foofu. waaw mais ñun ñii suñu bopp ñun xam nañ ñu ñooy kan. billaahi. tey jii nii ñun ñëpp ku si nekk bu sañoon tey doo romb nit. mu wax si yow kaddu bu ñaaw. c'est vrai boo sañoon chaque fois boo rombee nit day wax si yow lu rafet. mais bu ñu jugé nit si télé. non bu ñu jugé nit ci film. si télé non. parce que tey am na ay nitu yàlla nekk si biir film yi joué ñoo xam ne boo leen fekkee seen kër da nga naan kii du ñoom. maa koy joxe benn exemple si kii Lissa kenn gënu ko jàng alxuraan. dëgg la te xoolal day joué. mais boo ko fekkee këram day jàng. ñu am na ñu bari ñoo xamante ni noonu lañ mel. waaw. film la. film buñ bind la da nga koy joué tourné ko jeex na après dem nga. am na si ñoo xam ne heure julli bu jotee bu tournage heure julli bu jotee sax dañuy dem bàyyi liñ tournage bi dem julli ji. billaay. mais ñi si boppam ñi seetaan télé si boppam ñoo comprendre ñoo xamul. nañ bàyyi ñi ñu liggéey seen liggéey. bàyyi la ñu sëy seen sëy bàyyi la ñu bëggante ak seen bëggante. adduna amul solo. adduna jeex na pare. ak ñu ngi si axiru zaman. wallaay dëgg la. kon tey jii nit loo ko waxal rek après duñ ko la yook moom yombal xiyaam. billaay wallaay. macha allah nañuy faral di am xalaat bu rafet ci doomu aadama yi. ndax loolu lu am solo la. waaye comme ni nga ko waxee rek saa su ne déet mënoo leen bàyyi di nax sénégalais. Abou Kébé nekk ci télé bi am na jabar am na doom foo dégg beñe di nga dem lekk ji ko. foo dégg ceebu yàpp di nga léegi kan ngay fay bor bi. comprendre ma de. kañ ngay takk jabar. kañ laay takk jabar. leer na man li ma si métti ci télé bi ngeen nekk am naa jabar am naa doom naka de célibataire yi. non man aw ma jabar aw ma doom de. waaw léegi moo tax ma laaj la kañ ngay fay bor. non mais fay bor bi yàlla. xam nga tey jii yàlla moo ñu bind ñun ñëpp moo ñu sàkk ñun ñëpp. tey yàlla tey nit ku nekk xamul sa bésu dee. nit ku nekk xamul sa bés bi ngay am doom bés bi ngay réussir sa àdduna. kon tey jii ni takk am jabar bu jotee rek yàlla bu ko tuddee rek. jeex na tàkk. mais yàlla moo ko tuddagul instant mais bëgg naa trop nag. bëgg naa trop. mais gars yi gis nañ ni gars yi di wax muusu daayira bi ñu ngi jàpp ci jënaxu daayira bi de noo gisee lool. ça veut dire que artistes yi ngi jàpp ci artistes yi. gis nañ fi say artistes yi. mais mbëggeel fu nekk lay jógee. mbëggeel fu nekk lay jógee am na ñoo xamante ni xamante wuñu woon sax avant ñuy jouer. c'est vrai mais bu ñu gisantee amul acteur actrice quoi vraiment. tey dañoo gisante ñoom ñu bëggante quoi. ñu sëy seen sëy. waaw peut-être ñoom ñoo xam li tax ñoom ñu gisante bëggante ba sëy. mais
man jàppee ma ko affaire boo xamante ni lu yomb la quoi. yaa parce que ay jigéen lañ bokkuñu ndey ak baay. ay collègue lañ ñun ñëpp. c'est vrai kon buñ gisee loo xamante ni tey mën nañ ko mën a jël takk ko jabar dañ ko def takk jabar. waaw mais dañuy gis ni say artiste ak artiste mooy gën a yomb que artiste bu jigéen dem say kudul artiste. parce que di ngeen comprendre te di ngeen xamante du doon métti daal. non du question de comprendre bi sax. du question de loolu. pourquoi non du comprendre parce que tey mën nga takk jabar bu nekk acteur bu nekk actrice sax. mu gën a fiir nga xam ne nekkul actrice. c'est vrai waaw dëgg la day. ça dépend yow si jëkkër yi ku jëkk yow sa jëkkër ni muy comporté woo. yaa ça dépend si ni muy comporté woo quoi. man daal li ma jàpp mooy. nit moom boo demee ba kër jàmbur takk fa jabar jëlee fa doomu jàmbur andi ko si biir kër war nga mën a régler. micro. war nga mën a régler quoi. war nga mën a régler. boo demee biir benn kër dem takk fa jabar ba génn ko andi ko si sa kër. kon war nga mën a régler toog ak moom si biir kër gi bañ a xool leneen. bañ a xool leneen waaw sama gars yi nag man macha allah ñi si am jabar ñëpp noonu lañ mel ah. gars yi du ma leen gis fenn. ñoom ñëpp ku si nekk jabaram lay toogal. waaw mooy loolu bu dem am na ñoo xam ne sax fu ñu jëm ànd ak seen jabar. c'est vrai. yaa muy lu am solo waaye xam naa ni li nga xamante ne aussi tamit du ñàkk ñu tëjee ko waxtaan bi rek. comme que temps bi xaw na ñoo xoj. waaw nga doon doomu Sénégal bokk ci réew mi. ñu toll moment boo xamante ne fii ci réew mi à chaque fois sénégalais yi bëri dañuy douter ci situation politique bi am ci réew mi bu doon kàddu ñaaxaat ak kàddu sensibiliser waat ñi nga xamante ne ñoo di say mbokk sénégalais ci jàmm ak dal ci réew mi yan kàddu lay doon. yan kàddu. ñun ñoo war a dal ba pare. ñun ñoo war a dal. ñun doomu réew mi ñoo war a dal ba pare. ci naka. si naka la moo tax ñu war a dal parce que tey jii nii wax yomb na trop. mais jëf moo jafe. comprendre nga bu baax. waaw parce que dañuy waxante dëgg tey nit ku nekk xam nga sa bopp. nit ku nekk xam nga ki nga doon. tey Sénégal tey mooy li may wax barki démb rek Sénégal tey bu jaxasoo ñun ñoo ko jaxase. ñun doomu aadama ñun ñoo ko jaxase. parce que tey imaginel tey man ma ànd ak kii yow nga ànd ak kële. tey man ak yow lu ñu doonoon ay gain buñ toogee di waxtaan suñu waxtaan dootul neex. dëgg la. loolu lu muy indi non. tey foo fekk mbooloo mu toog léegi ñii dañuy faral ñi dañuy nekk fii ñi nekk fii waxtaan boobu dootul neex nu muy mujjee ay xuloo loolu day dem ba day topp dañuy topp. c'est vrai topp boobu mu ñuy topp nag moo dem ba nit ñi tey am na ñoo xam ne seen xol dafay bon. te xol bu laabul fu mu am fu ne jàmm mënu fa am. wallaay dëgg la. kon tey jii ñun ci boppam ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp yar suñu bopp. xam ni ñuy doxalee. parce que mooy li ma wax sànq axiru zaman lañu nekk wallaay dëgg la. axiru zaman lañ nekk kenn ku xool Turquie ni mu mel temps yii passé. nga war a xam ne instant bi nii la moo daana étage yi jékki-jékki daanu. kenn xamul lan la wallaay yàlla. mën nañu dal ñu Sénégalais yi. wallaahi. kon pourquoi pas mënuñu ko teg si yoon jaamu yàlla. jubal. ñu yaru. yeneen te jàmm. jeex na parce que loolu rek moo lañ fi am. jàmm rek. waaw yal na yàlla man moom jàmm rek man moom ku ma xam ne jàmm. nitu jàmm nga xam nañ ko ci yow baax di ñaan yàlla def jàmm. mais mere bi la sénégalais yi mere ci karma. noo ko dundee. sa diggante lool ab kewe. sant yàlla ak Seydina Limaamu rek. sant yàlla ak Baye Laye rek. boo dee amoo ci dundee amoo ci ay genre ak nit ñi ci mbedd meeg yooyu noonu. boo génnee mais xam nga. duñ la ci mere tey suba exact. tey suba damay dem sama kër yaay. ma génn wàcc oto bi rek benn xale yem sama rek daw kay te du moom rek bëri na. ndeysaan. mais ma xam ne carrément mais loolu sant yàlla parce que tey sama rôle boobu ma def. dafa nekk rôle bu réussir. assuré nga ko. c'est ça moo tax mbégte la quoi. daf may jàngal. waaw mais teewul sama xol man loolu newu ci de. dëgg la ba ñaako bu su ma daan tourné ma pare sax sama xol bi dafay bon damay ñibbi. ndeysaan. su ma ñibbee sama xol bi damay waaj a jooy. parce que ni ma ko tourné moo ma neexul quoi. c'est vrai parce que toroxal jigéen dóor jigéen. waaw mais damay jàpp ne acteur la scénario bu bind la. def naa ko après jeex na quoi mais taxul ma mel noonu. man mënu ma yuuxu sax jigéen. wala xool jigéen xool bu sévère mënu ma ko. c'est vrai mënu ma ko. mënoo ko waaye nañuy faral di xàmmee personnage ak personne. merci beaucoup. kontaan naa bu baax a baax. maa la gën a kontaan yéen am nañ jàmm rek. jaajëf maam Ali jaajëf sama gars jërëjëf jaajëf.